dimbale ñu rek heure bi la rek waaw wallaay duma la jox micro bi بارك الله فيك. خمر شوك من ذاقه لا يبالي من أتى دائما بدون ابتراء فبطاها للمذنبين نجاة وأمان xaaral ma defal من la الهول يوم اللقاء لأن حب النبي حال طلحمي وعظامي wa dama doona riyaa yi wallaay may ba yéen samay féete ndoor ngeen xaw ma nuñ koy waxeeti sax mbokk yi asalaamaaleykum وعليكم السلام. wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñiy tagg yonent bi yéen xam ngeen ne samay féete ngeen xamante nañ waaye waxtu wi la rek ñu ngi jéggalu ñëpp di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di balu àq ñëpp di bal àq ñëpp di ñaanit yal nañu yàlla boole baal di santaat yàlla mi nga xam ni moo ñu mayoon daaw ñu daje fi li may faral di wax kenn ku ne ci ñun mën nga wàññi ci sa baaraami loxo yi xëy na am na koo xam ne juróomi nit yum xamoon tey ñu nga ca barzaq am na koo xam ne sax ñaare loxoom yëpp fukki baaraamam yi mën na ko wàññi ci ñum xamoon nekkandoor ak ñoom daaw fii te ren ñu nga ca barzaq ñooña nag la leen yóbbu moo ñu fi bàyyi rek ki leen yóbbu mooy suñu borom subhanahu wa taala ki ñu fi bàyyi ñun mooy suñu borom subhanahu wa taala kon ñu santaat yàlla ci desandi gi ñu fi desandi waaye yal na yàgg yal na yàgg yal na yàgg daje bi yàlla bu mu doon mukk suñu mujj daje ci kaw suuf yal nañ ko fi toogaat ay ati at bokk ko dajee mu rafet nii walla mu dàq lii yal na ko yàlla def ndax dajeek mbokk la te jokkale ay mbokk li ci yàlla wax rekk jar na doxee fii ba makkatal mukarram ndax yiw du doy waaye rawati nag dajale mbokk gi ba noppi di fi wax loo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën na ko yóbbaale moo tax jërëjëf Hadj Mansour borom daara ji boo seetloo li ngay wax yëpp maa ngi lay déglu attentivement parce que mbooloo ku ci nekk kuy wax jàppal ne yow lay waxal ba ci tàggkati yonent bi jàppaleen ne sax bu kenn tàggee yonent bi rek yéen ñëpp la ko defal ba ci Mouhamed Bousso bi jàngal Quran na jàpp ne ku jàngal Quran moom la ko defal ba ci imam mii toog ak ñi jóge Tiwaawan na jàpp ne bu duggee ci jàkka ji ne allahu akbar dafa wuutu ñëpp rek ci liñ waroon def mu defal leen ko may jéggalu nag xaaji gumba tardewu ma de dama jaar Sorano billaahi yëkkatiwuma fa sax kàddu ndax maa fa jiitu sax borom conférence bi ki ko moom bi ñuy annoncé ne xool leen écran yi mu ngi ñëw xam naa dañ ko def en direct arrivé man maa ngi xool sama montre rek ndax la ma waxante woon ak moom buy jot ma dem sama yoon bi may génn ci salle bi lay dugg si mu jaar ci bunt bale ma jaar ci bunt bale génn am xale bu ma dab ne ma sëriñ bi nee na ma ne ko neel sëriñ bi dañ waxante woon heure bi passé na maa ngay dem ah nañ am fayda jub day ni bu la kenn tënk ah ma ne ko te maa ngi koy gis bi muy taxaw ci exposition bi di xool ak yooyu yëpp fif laa ko romb parce que boo amul fayda ñu foyee la heure la nit ñi
problème bi Sénégal njëkk a am mooy problème mu heure loolu lañ njëkk a am ñun moo tax sa waxtaan bi Hadj Mansour am na solo lool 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 waaye da kële borom daara ji lañ ko tuddee te yéen a bokk lu ngeen sol daanaka Mansour Guèye ñoo ànd ñëw sama mbokk du ma ne taalibe sama mbokk taalibe mu ne mbokk taalibeem Mouhamadul Amin Mbay tey di imam HLM Padoua tey di imam ca HLM Padoua moo ko dalal baa moo ko ni ren maa lay solal est-ce que moo nekk nii toog kon nag mbokk yi dañuy tënk rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat Hadj Mansour maa Jóob ñu ngi lay sant bu baax ak Ndey Siise ana Ndey Siise mbaa ñëw na Adja Ndey Siise bu ma nee maa Jóob ne Ndey Siise rek mat na ndax lépp lu ñu war a dox ci wàllu góor ñi man maa Jóob lay gis ci mbokk gi Ndey Siise nag ni mu ci mel kenn melu ko ci kon Pape Ndiaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm dinañ ci ñëw waxoon naa Seck mu bindal ma waaye li nga bind bariwul de ñu nekk fii waaye koo xam rek nañ ko ci boole xam nga lu tax nit ki ñëw toog nga tax ko jóg lu mu gàtt gàtt war nga ko tudd nuyu ko loolu rek lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci dara su ko defee nga bindal ma ñëpp rek ñi ñu war a nuyu ñu nuyu leen Hadj Mansour dafa am foo tëje muy ñaar wàllu bët ak làmmiñ du foofu nga jeexalee daanaka muy lu garaaw lu dangereux lu yàqu rek loolu ko yàq bët ak làmmiñ sëñ Habib bu sëriñ Mansour borom daara ji day faral di wax ne yéen jigéen ñi déglu leen ma bu baax yéen a ko moom mu ne togg lekkaguñ ko bët yëpp tege ci mu ne ko am fit rek a koy lekk man ma dolli ci ne même buñ ko lekkee am fit la parce que am na koo xam ne amul loolu walla géej na ko lekk kon de booyee boo def rek day niroog kuy jaay beñe de lii de day mel ni kuy jaay beñe de noonu gaa yi def ay wa beñe lay niru de waaye baax na benn tey rek su ko defee wax na dëgg de bi gën a leer de ku nekk rek ak lam xam ku nekk ak métier waaw imam waaw mu ne dafa dañu bàyyi foofu conférence su jàkka ja El Mansour waaw waaw wallaay dëgg la Njaay dëgg la Njaay waaw wallaay Njaay jéggal nañ leen ndax li ma dalal leen dal rek gisoo li may nettali Sorano laa jóge yéen it yéen a ngi war a dem feneen kon nag ci jàkka ji waaw El Mansour conférence koor gi dëgg la wax nga dëgg waaw wallaay dëgg la ñu ngi lay baax ñu ngi jégalu amin amin Njaay ñu ngi ziyaare ñëpp jumaa juma mii noonu la ba fa Njaay waaw waaw Cheikh Al Hadj Omar Fouti Njaay sam dëgg la ak Xalil dëgg la wax nga dëgg aha mu ngi ci moom insha allahu taala Cheikh Omar benn Njaay yéen a bokk ndey ak baay wallaay tabaarakallah kon gën nañu béggati jumaa jooju Xaaj Maxtaar Jeng rahmatullah alayhi wa radi anhu bi muy dund miinoon nañ ko lool Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ñaari jumaa la ëpp yum daan jullee ci Dakar El Mansour
ak bële imam Sané jàkkaarloog bureau de passeport tabarakallah jumaa yi ëpp yi mu daan jullee ñaar yooyu la waaw kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf Ndiaye jërëjëf waaw Alaaji Malick Dieng benn moo fa nekk waaw nuyul leen ma ko bu baax waaw doomu Hadj Makhtar Dieng waaw su ko defee am ñaar yu imam wax ma bëgg ñu def ci attention porter attention bu baax ci ñaar yi mu wax ndax Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moo daan wax ne cat mu ne bu reyul rek semmal xaw ma nag dégg nañu olof. Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu moo daan wax ne cat bu reyul rek semmal te benn baaxu ci moo tax Cheikhul Hadji Malick feelu la ci li nga wax waaye feelu yonent bi fexe ba defal ñu ko ñaanu wasifa mooy nauzu billahi min charri lkufféeri wa min charri nasaari wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin summa zi xiqadin fammin wa aynin wa iinin mooy jongoma ju la lewul kon xam nga yi nga wax yëpp dugg na ah bi nga doon junj yëpp Maodo résumé na ko ci ñaan boobu la ko résumé ba pare jox ñu ko ñu koy ñaanee wasifa xam nga kon Maodo bëgg na ñëpp mucc moo résumé li nga wax yëpp boo ko boolee moo ko résumé waaye lu jiitu loolu ñu nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu fi fekk bokk na ci al imam Mor Mbay jóge ba Tiwaawan ak al imam Maguette Diop ak imam Moustapha Touré ñoom ñii nga xam ne njobootu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour lañ ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay ndax yéen fu ngeen ñu fekk yéen a ñuy def yéen lañ koy defal di nuyu colonel Pape Momar Mbuub bii toog di suñu njaboot ñun ñoo koy indi fii ñoo tax mu ñëw kon colonel ñu ngi lay nuyu bu baax Mbuub di la jox sa wàccuwaay bi nga am téye jeune waaye colonel la loolu yàlla koy dogal yor nag ay responsabilités yu rëy fii ak extérieur ci confiance boo xam ne état am na ko ci moom dënk ko kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu kii ci sama càmmoñ di alxaaji imam Malick Ndiaye dëkk ca Caaroy Azur di kenn ci Serigne Mansour borom daara ji kon tey borom daara ji rek a fi ne mosu fi ñëw waaye tey démb conférence bi ma doon def Pikine ajuma si lakan même thème la ak bii man nag waxtaanuma ko waaye ki ko doon waxtaan nu mu tuddati Demba Aw waaye Demba Aw toj na fa démb li sëñ Mbaye Abdou di wax ne damay waxtaan ba noppi ñu ne ma sëñ bi toj nga fi ma ne fu ma waroon a tabax bu ma ko tojee nu ñuy def waaw sëñ Mbaye Abdou moo koy wax faral di wax mu ne waaw man ma war a tabax ñu ne ma sëñ bi toj nga fi mu ne kon ma yàq naa kay waaye Demba Aw wallahi mu ngi ci Cherif Dabakh TV bi man bu ma gisee lu baax gis nga ni nga jël yow moom dafa jël réseau social wax fu moo bi jóge anglais bi ko njëkk a liggéey ak li tax mu liggéey ko indi réseaux sociaux indi réseau social indi YouTube defal ko indi WhatsApp moo par moo te ci 25 minutes la waxtaan wax tubaab bi ko njëkk a liggéey ak li tax mu liggéey ko wax Facebook ki ko liggéey ak li tax mu liggéey ko wax niñ koy waxee ci Snap wax niñ koy waxee ci Snap ba ci Snap Instagram bu ci nekk mu wax patron bi ko liggéey ak li tax mu li mu am ak ñun sens contraire biñ koy defee mais waxtaan bu mucc ay mosuma gis loolu yow nga ñëw nag dugg ci biir réseaux sociaux yëpp seet la ca yàq nga wax ñu ko waaye seet li ñu mën a jëriñ xam nga luy duñ sëñ Mbaye Abdou mu baax mi di doomu Cheikh El Hadj Abdou Aziz ñi waaw pour télé bi
xar mi di duññi xam ngeen luy duññi nit ñi dañ déggatut wolof xoolal bu ko génnee waatee di ko yéeyaat foofu nag lu bokkutoon ci li dugg da koy yàbbi mu ne Alaaji Abdou Aziz di xool xar mi ba mu yàgg ne ko Babacar yàlla mu jàllale ko lu warta jàll mu génnee ko te amul xel mu ne ko ñun ñi am xel nañu war a def ndax war nañoo def luñ gis lekk ko c'est très important rawati nag wallahi li nga wax dëgg la xam nga nu mu tudd ngóor si sama dooma Demba Aw billaahi waxtaan boobu dañ ko waroon synchroniser xam nga lu mu ci teg ci réseaux sociaux yi mu ne WhatsApp ko defar dafa yëg ne nit ñi amuñu temps gis na nit ñi communiquer tuñ mu bëgg communication bu gaaw mu ne benn universitaire la bu nekk Londres moo ko defar te li ma ci yéem mooy ñëpp ay ndaw la yooyu ñi ko defar ñëpp ay ndaw la mu ne boobu communication bi mu ci jublu mooy mu ne WhatsApp kenn amul droit def ci message écrit parole rek la war a doon mu ne te waral weesu 30 à 40 secondes mooy Haj Mansour nañ daje barab sangam coupé waaw kañ WhatsApp boo yegsee bi taxaw Haj Mansour yegsi na jeex na mu ne waaye fii Sénégal ngay gis ku jël WhatsApp salaamaaleykum nuyoo bi rek salaamaaleykum Adja Binta ay Adja Binta sa soppe la ay Adja Binta maa la bëgg Adja Binta boo xamee ni ma la bëggoon def na 2 minutes sànni la ko dal di ne la ay Adja Binta yaa bari soppe wax dóor mooy ne 3e fois bi xam nga lu muy wax Adja Binta nag soxla yi ma am tey yow rek laa ci yaakaar parce que waaw ko jox te daaneelu ma fii ñun ñëpp Tiwaawan lañ bokk duma ko dagg sama wax di ko jox damay continuer su ma paree jox ko man duma jiw li may wax dama koy wax ñëpp di ko dégg kum neex yàlla la kum naqari maa ngi wax ñu bëgg maa dagg fu mu tege wala ma jox leen micro bi jóg dem ñibbi maa fi jiitu wala maa mujj ñëw maa ngi ñoom ku fi jiitu mu bëgg ma dagg sama kàddu jox leen waaw déglu rek Pape defuma ko su ko defee man kenn duma non xoolal Pape sa doom a ngi nii toog waaye am na loo xam ne boo ma ko defee ma def na ko donc samay doomu nijaay ngeen dama am lu ma dul nangu duma ko nangu ma taxaw foofu sax su ko defee réseaux sociaux yi li ci nit ñi di def dafa defuwul moom la Xaaj Mansour wax wa zi xasadin wa man tafassaqa ya rahmanu najjini min annasara wa man qafu tariqahum teg ca yallaahu ya xayu ya man qaala uduuni inni daawtuka da xawfin fa xuz bi yaddi ya jaa'ila alxaali bayna alkaafi wa nuun yàlla nañu ko yàlla defal ma firi ko rek te joxe kàddu gi di bala may joxe kàddu gi ñu nuyu audiovisuel yi fi nekk yëpp Abdoul Aziz Seck Chérif Dabakh TV at bu jot maa ko moom waaye at bu jot mu ñëw couvrir ko Wilane TV ku ne xam na ko yaakaar naa mu ngi ciy door a ñëw ren man maa ko wax na ñëw daaw ñëwoon nga mu ngoog
at bu jot maa koy wax mu ñëw tabaarakallaahu ndax moom chaîne bu ñuy suivre la tabaarakallaahu ki ci des Cap TV ñu ngi leen di nuyu wa taiyahum uznun waa'iya foofu la dugg gis nga ñaar rek laa ciy wax firi aaya bi xam nga lu tax firi ñaanu Seydi El Hadji Malick bi nga xam ne moo résumé li sëñ Mansour doon wax gis nga nit loo bañ ku la ko def bu ko defaati kamaatu diinu tuddaanu loolu leb la rek loolu lañ lay fay li mu wax mooy dëgg salaay sallam nee na ku uññil nit benn sutura fii yàlla dina la uññil ñaari sutura yowmal xiyam mu ne waaye ku suturaal nit fii yàlla dina la suturaal fii suturaal la yowmal xiyam mu wax démb moom nu mu tuddati Demba Aw mu ne sa turandoo borom daara ji wax boobu nag moo ma assumé man waaw kay waaw wallahi bi mu ko waxee bi ma jëlee kàddu maa tëj jotaay ba dama leen ne man de li ma ci jàngee maa ngi ñaan ñëpp jàng ci te baat bi sa turandoo wax man moom laa jël parce que dama ko daan def ma ne leen bés ni tey banaa ko te dama ko génn billaahi bàyyi naa ko xam nga nit dalay tooñ nga ne bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira jur billaahi bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira mu ne Sëriñ Mansour borom daara ji woo leen bés ñu toog mu ne leen lu la nit mën a def ci àddina ba nga ne bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira moom nit kooku def na yàlla lu ko ëpp te yàlla bàyyi ko fi te ëppoo yàlla fay la kon jéema la composé ak moom billaahi baat boobu defar na li la nit ki def ma waxaat ko bi baat bi daf ma ñor li la nit ki def ba nga ne bàyyi naa ko àddina ak àllaaxira mu ne même nit kooku def na yàlla loo xam ne moo ëpp foofu lim la def te yàlla nga ko fi bàyyi di ko xéewal te est-ce que digg nañ wax waaw beneen bi man maa ko ciy dolli sax nag gis nga lam la def ba nga ne bàyyi na ko àddina ak àllaaxira yow boo xoolee sa bopp def nga ko nit te nit ki muñal na la ko boo xoolee sa bopp dëgg-dëgg def nga ko nit te nit ki muñal na la ko kon li ma ci bëgg a jàngee mooy nañuy suturaalante waaye nañuy muñalante man de baat boobu dootuma ko wax bàyyi naa nit àddina ak àllaaxira démb laa ko tuub jeex na te baat boobu moom mii noonu la te dama ko daan jëfee it nag moo tax ma ne démb man conférence u démb bi amal na ma njëriñ ba yëgee naa ci ñi nga xam ne bàyyi woon naa leen sax def naa effort pour jàppat leen parce que yonent bi moo ne sil man qataaka jokkal ku la dog kon waxu la nga dog kenn te pourtant maa ngi ci doon jéem ma joxe ci benn exemple comme ni Hadj Mansour def daf ci am benn kilifa faatu na matagul daal 4 semaines matagu ko sama kër la daan xadara déglu leen bu baax mu ñëw diis ma soxla ne ma damay dem Saalum paas la 5000 jox ko moo jiite timis moo ma jiite gee ak mbooloo mi yëpp de ne ma maa ngi yeewee ku bàyyi leen ngeen waxtaan génn ba ci école bi ndax sama kër ak école bi ñëw sës di ma saaga ci téléphone billaahi wal kitaab di ma saaga ci téléphone am ku ko doxee gannaaw rek ngattu ko ne ko yow yaa jógee fii léegi Chérif wax la loolu rafet li yaa ñuy jiite nga ñëw di ko saaga ci téléphone ma dégg coow li woo Mansour Guèye mii ak Atoumane Diol ak Sayid Guèye jëlaat enveloppe def ne ko duma leen ko jox yéen duma ko jox Sayid ndax mën na ko mere ndax xam naa Sayid ma ne ko yow duma la ko jox waxee noonu waaye Atoumane laa koy jox bu ngeen demee ba këram topp leen ko ba këram mu ngi dëkk wetu lycée Limamou Laye su ngeen demee ba këram maa ko tuubalee lii ci dóor yi ñu ko dóor man santaane wu ko
idfa billati hiya ahsan yàlla xam na ko anamu tey faatu na matagul 4 semaines billaahi wal kitaab bi matagul 4 semaines matagul ko 3 et quelques 3 toll nga xam ne nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis dafa ne ittaqu sharra man ahsanta ilay sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ragal ñi ngeen di defal njekk ñoo leen di fayee njekkadi waaye du tee nga def lu baax ti hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru waaye wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim kon mbokk yi réseaux sociaux am na njëriñ nañ fexe la cay jëriñ ñu di ko jëfee la cay te àddina yàggul yàgg na sax ñun ñi fiy jaar ñoo yàggul ana sama nijaay Malick Ndiaye tabe woon ma xam ci dara bu mosaan ñëw Sokone ñun ñëpp ay bëgg boobu billet 100 francs yu bees yi moo doon am moom la daan maye tabe lool nijaay Malick Ndiaye baax ana mu tey mu nga barzaq yu baaxam yooyu dem kuy dem nag war ngaa ut yóbbal nag ba ca gën yonent bi nee na mooy jëf ju rafet mu ne amul lu gën a diis bés penc buñ lay peeseel ëllëg say jëf lu dul jëf bu rafet gis nga inna alladina amanu joo digg ci alxuraan wa amilu saalihaata cay topp kon ku gëm yàlla ku ne rek da nga war di jëfee lu baax ci kaddu yonent bi nee na bi muy rañaan dafa gis benn fenêtre boo xam ne bu mag la mu mel ni ponkalu naga ciy jaar bu jaaree bi bëgg a jàll rek ñu nee na ma laaj Jibril ne ko lii lan la nee na Jibril ne ma lii mooy kàddu balaa génn na nga ko vérifier nga xool kàddu gi bu génnee lu muy jur xool nga li Hadj Mansour wax Rwanda li ko taal ba 800 et quelques mille personnes dee fa ci benn baat la jógee bari na famille tey boo xam ne jubóowuñ la kon nañ sàmm làmmiñ yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul kuy këpp xar-xanamam bii ëllëg ca jahannama lu dul ngóobi ci làmmiñam moo ko fa dugal keroog bi mu ko waxee Seydina Aboubacar saxaaba yi dañ daan jëfe automatiquement li yonent bi wax dafa dem ut 7 xeer juróom-ñaari xeer yu sew yu yem raxas ko ba mu set di ko seex soo ñëwee di wax ak moom mu ne xam nga fenkat moo ko tël waaw parce que fenkat boo ko nee rek mu gën waaye boo waxee nga ne mooy dolli ay waay diw berte na ma mu ubbeeku na waaye buy wax nga ne danaan kon kii daf may yóbbu day gaaw a noppi buy wax nag moom Seydina Abubakar day yàbbi xeer yi beneen bi ci des Seydina Omar moom automatiquement xam nga nu mu doon def bu julligee ba noppi dugg ci pantare bi jàpp làmmiñ bi di ko dompat ba muy nàcc mu ne ko su ma la defee nii doo fi tala wax lu ma yàlla di duma ëllëg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nag moo daan wax ni sawar làmmiñ jarul la wax luñ lay duma ëllëg mu ne sawar làmmiñ jarul ko kon mbokk yi waxtu bi mu ngi dem gis nga lii ma wax ci Seydi El Hadji Malick xam nga lu ko indi ba Maodo ñaanee ko ma wax ko walla ma bàyyi ko ok maam Abdul Hamid Kan bu Kawlax pourtant mbokk la ci Aram Jaañ Musa Demba bii de ñu bari est-ce que xam ngeen ko ok maam Abdul Hamid Kan bu Cheikhul Hadji Malick mbokk la ci Aram Jaañ Musa Demba bii waaw mooy maamu Serigne Cheikh fii la bokk ni Selbe Diouf ko jur bi Selbe Diouf moo jur Astu Kan
Selbe Diouf mooy maamu Serigne Cheikh Tidiane Sy. Selbe Diouf buuru Saalum moo buur si na ko jur ak Maba Jaxu nañ ko xam bu baax a baax fii lañ bokk ndax ci biige Diouf lañ bokkee université keroog bi ñu may décorer université ñu ngi ko fay wax ñoom ñëpp a ñëwoon ñu ngi ko fay wax mbokk lañ fii ni waa kër sëñ Abdou Lahad Mbacké bokkee fii ñoom noonu lañ bokkee fii waaw kon nañuy lijjanti mbokk gi maam Abdou Hamid Kane boobu nag moo nekk Kaolack ci service su Seydil Hadj Malick Maodo teg ko fa mu xëy tubaab bi ñuy wax Bolokaar boobu moo doon gouverneur bu Kaolack yónnee ci moom ne ko bu ngeen demee ngeen ne Abdoul Hamid Kane bu ñu jullee ba noppi yooyu ñuy wax mot de passe ñoom mot de passe lañ ko tuddee woon wasifa mu ne parce que ci la Alaaji Malick di former gars yi pour ñu dem guerre mot de passe ñoom wasifa mot de passe lañ ko jàppe woon mu ne ko seen mot de passe yooyu ngeen di wax bu leen ko waxati ci rajo bi na ngeen fay rajo bi parce que daf ñuy tànqal maam Abdou Hamid Kane ne ah man dama am kilifa comme dama am kilifa naa dem wax ko sama kilifa mooy Seydi El Hadj Malick jël saxaar julli fajar ba noppi jël saxaar wàcc yegg si Tiwaawoon Cheikh El Hadj Abdou Aziz nee na duggul sax ci kër gi Maodo dafay yëg ne mu nga ca gaar ba Seydi El Hadj Malick dox ak tànkam fekk ko ci gaar bi gis nga par modestie ndax maam Abdou Hamid Kane moo taxoon Seydul Hadji Malick teggil ko pour bu mu ñëwati gàmmu Tiwaawan ndax bu fa ñëwee du sol dàll du tufli du ñendu du tur ndox du dem gannaaw kër diiran fan yi mu fay am yëpp ñu laaj ko lu tax mu ne dëkk bu Alaaji Malick nekk rus naa ko faa def man Abdou Hamid Maodo ne ko kon coono boobu nag teggil naa la ko na nga yem Kaolack di gàmmu moo tax Tiwaawan di gàmmu Kaolack di gàmmu ak xorma bu mu amal Seydi Hadji Malick mooy li nga doon wax léegi ci orma léegi nag bi ko bolokaar waxee loolu mu jël saxaar bi mu yegsee ci gaal bi Seydi Hadji Malick dem gàttalu ji ko toog ak moom ci wagon bi ne ko lu xew ci suba teel gi mu ne ko ah man de dama am kilifa te yaay sama kilifa te bolokaar daf fa yónnee ne suñ yooyu ñuy wax mooy wasifa buñ ko waxati ci kaw nañ fay rajo yi te di ko wax ci suuf mu ne Maodo ne ko jox ma kayit nii ma laajee kayit mu jox ko kayit ci biir wagon biñ toog ci la Maodo taalifee lii may wax nii dal di ne alaa yaa rasulallahi gis nga waaye may ma rek sëñ bi damay jox ñi waaye dimbale ma rek billaay wal kitaab ñaan naa la ko mbay doon ne mbay sa bàyyi bu baax boobu moo daan wax ne du alaa yaa rasulallahi allo yaa rasulallahi waaw ku dégg wax bi rek nga xam parce que xam nga lu tax dafa am moment yoo xam ne moo tax gars yi ngeen baal ma ñu ne booy jet gaynde doo fa nekk di jàng Faatiha ba nag ko jàng mu ngadd la salaatu ala nabi rek ngay dóor moo gën a gaaw salaali Muhammad mooy allahumma salli ala Muhammad ñu dagg ko ne salaali Muhammad wala ali Muhammad alaaji Usmaan imam Moussa Gueye moo daan wax ne dara tiit gu métti la woon rek ba mënoo wax allahumma nga naan salaali waaw mu ne tiit gu métti rek ndax janoog gaynde dafa métti waaw léegi Seydi Hadji Malick ne alaa yaa rasulallah yonent yëpp taxaw mu ne waxuma leen yéen 124 000 ki ma féeteel lay wax yaa afdalal wara yow mi nga xam ne yaa leen gën ñoom ñëpp fa haa nahnu fi dayqin shadidil taraakum am nañu xat-xat yuñ toll tey fa haa nahnu fi dayqin walam narju faarijan ñu ngi toll ci xat-xat yoo xam ne te kenn mënuñu ca génne si wallaahi ku dul yàlla waaye ci yow lañ mën a jaar moo tax mu ne alaa yaa rasulallah mooy yonent bi moo ne ana min allahi wal muminuuna minni
moo tax Maodo jaar ci moom yaa afdal wara fa haa nahnu fi dayqin shadidil tarakumi fa haa nahnu fi dayqin walam narju farijan siwallahi walhaadi li sublil makaari mu ne maa ngi gën ci ki nga xam ne mooy gindi jaam yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saddaqta ala ma qulta fi awdi diinina wax nga dëgg ca la nga waxoon badaa gariban wa sa yaudu gariban tuuba lil gurabaat salaay sallam moo noonu diine dafa juddu ci tumaranke waaye balaa jeex dina delluwaat ci tumaranke texe ñeel na ki fekkee tumaranke yooyu ba tënku ci dëkk mooy dëgg dina loolu Maodo ne yaa afdalal wara fa haa nahnu fi dayqin shadidil tarakumi fa haa nahnu fi dayqin walam narju farijan siwallahi walhaadi li sublil makarimi saddaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fil bad'i yaa xayral rahimi mooy dina tumuranke ba dellu ca nam ne woon waaye nag yaa xayral rahimi yow mi nga xam ne kuy mën a yërëm nit yaa gën a mën a yërëm ñëpp ilaahi yow suñu borom fajal defal ahlana suñu njaboot yëpp ahla xurbatin muy njaboot gi la gën a jege waa ahla tibaa'i sunnatin te njaboot goo xam ne ñoo gën a teg seen tànk ci sunna fi taraaxum na abdu alayha bin nawajisi mu ne bu ngeen ca yeggee nag mooy li nga doon wax gis nga boo amul pas-pas réseaux sociaux yi ñoo lay fekk sa biir nekk dindi ko moo tax mu ne na abdu alayha na ngeen ko matt bi nawajisi ci seen déggéej ji mislama bihi xaala fil isaa'i nadratu hashim mu ne comme na ko yonent bi waxee woon ci xadis ca njëlbeen na addu alayha bin nawajisi mooy na ngeen matt seen diine ci seen déggéej su ngeen ko deful dañ dugal seen baaraam ci seen biir gémmiñ loqati ko sànni mislama bihi xaala fil isaa'i nadratu hashim door a ñëw nag Maodo dafa mën a ñaan moo tax maam Abdoulaye Niass daan wax ne bu ñaan desee rek jox leen Malick Fawad wele ndax moo xam yoonu ñaan mu commencé nag nauzu billahi ñu ngi muslu ci yàlla min sharril kuffaari gis nga waxul minal kuffaari min sharril kuffaari kon am na luñ baax le am na xayral kuffaari mu ne ñu ngi muslu ci yàlla mu musal ñu ci bon bonnu ak yéefar waaw mbon weesu na ma profitoo ci mbon weesu na ana Ali Khomeini fekk ko biir kër ëpp ko doole rey ko biir kër ku ko def ku dul Trump waaye nag alhamdulilah man démb bi ma ko déggee ma ne leen mag mu am 80 et quelques années yor feebar yi cardiaque cancer lu ne mu yor ko nga xëy rey ko danga koo noppal mu nga àjjana yow safaraan lay xaar jeex na waa et puis rey na ko léegi après dafa tax Iran taxaw dafa tax téeméeri junni yi Ali Khomeini ñu nga biir Iran te insha allahu daañu am ndam xam nga lu tax yaakaar nañ ni ñoo am doole wa anna al quwwata lillahi jamian doole ba mu jeex takk yàlla rek ko am te moom na xaal wàllam na laaj Ariel Sharon moom mii Trump yéen a ngi fi maa ngi fi na wàcc ak jàmm ngeen xool moom kon bi Israël Benjamin Netanyahu gis nga yàlla dafa am patience yàlla Serigne Cheikh nee na loo ne yàlla du ko seetaan rek seetaan na lu ko ëpp mu ne ndax moo seetaan bañ damm ba ñu yónnante te moom la gën a bëgg moo seetaan ñu rey ay yónnant te moo leen yónni moo tax nag nauzu billahi min sharril kuffaar Maodo ne maa ngi muslu ci bonu yéefar wa min sharri nasaara ak bonu nasaraan yi wa min siin ak bonu buur wa min wazirin ak ñañ njaboote mooy ministériel ya ca aju seen bon wa jinnen maa ngi muslu yàlla mu musal ma ci jinne ak seen bon
min wasirin wa jinnin mu ñëw ci la nga doon summa man Maodo maa ngi ñaan yàlla mu musal sama njaboot summa zi xeqalin borom pas-pas bu bon wa aynin ak bët wa aynin ak jongoma ju la lewut wa aynin wa shayatinin ak shaytaane yi wa man ak képp koo xam ne tafassaqa day yàq rek yaa rahmaanu yow suñu borom najjini nag ñu ci musal min an nasara ak nas wa man ak ñi nga xam ne xafaw tariqahum ñoo topp seen yoon kon mag ñi loo wax rek bind nañ ko li nga def yëpp Maodo daf ko résumé ci ñaanam gi jox ñu ko ñu di ko ñaanee pour mucc ndax jamono bi ku xëy ba itteewal ñaar mucc ak mos la ngay mos na dagal noo mën a def pour mucc def ko ndax nit ñi am na ñoo xam ne dañuy taxaw temm pour nga am musiba rek fuñ ko mënee nag te léegi fii la gën a gaawee ci réseaux sociaux yi waxal nit loo xam ne man ne naa leen dund naa ko dundati ko léegi sax foofu man dama ko blendé loo xalaat rek dugal ci YouTube bi yekk nañ ma ko waaye dafa ma teree toog di wax ña ma ko yekk lu mu leen jëriñ man lu ma wàññi dara parce que nit da ngay yegg ci yàlla foo xam ne la sëñ Babacar Si radiyallahu anhu doon wax ne bu dee yaa ngi ci yoonu yàlla ku la sànni xeer nga for xeer wa wëññeeku mu ne sa yoon du yegg mu ne da ngay continuer di dem rek bàyyi leen ñu di la sànni da nga toll foo xam ne dootuñ la mën a sànni kon maa ngi jéggalu ñëpp di balu xaq ñëpp di ñaan waaw kañ waxtu wee tax te sama mbokk ci waawan yi laa war a jox waaw kañ bi Maodo bindee lii xam nga lu maam Abdou Hamid def jërëjëf boo ko waxutoon du ma ko wax ndax firi ko rek pour ñun ñu jëriñoo ko moom moo ma itte la bi ko Maodo joxee maam Abdou Hamid kan dafa toog ci gaar bi xaar train bii ñibbi mu dugg ci ñibbi wax nañ ne tàkkusaan la yegg jubali kër bolokaar gouverneur xam nga lu mu ko wax ut siwuma fi dara tiim siwuma maanaam ñaanuma intervention dama la doon wax ne maa ngi yow dañ doon xeex bi ci des bi mu ko waxee loolu bañ julli gee ba pare balaa faj bolokaar la tuddoon waaw mu ne bloqué nañ ko wax nga dëgg moo tax nit day am kilifa soo amee kilifa rek bul tiit dara tegeel ci dëgg rek soo tegee ci dëgg te am kilifa kenn du la mënal dara toujours dama koy wax waaye ku demal sa bopp till reeree ñun ñëpp nañ am kilifa nag bi ci jiitu mooy ndey ak bàyyi ma jox leen benn anecdote ci li nga doon wax Massila Kane bi ma jógee démb nee na dafa am benn xale bu baax nag da daan muuru ibaadoo yëpp nee na yaay ji ñëw bés ne ko Massila man de sama doom ji dama ragal ne jinne ko jàpp mu ne ko lu xew mu ne ko moom day muuru baax na lool waaye guddi gi daal ci biir mbàjj mi muy nekk day waxtu rek ni ko te téléphone la yor di wax ci biir mbàjj mi Massila ne ko yaakaar naa waxtu de dafa am yu xew bees da ngay jéem a seet ndax yorul ci yooyu mu ne ko lu xew mu ne ko da ngay bàyyi ba muy waxtu rek nga ñu rey mbàjj mi nga xool mu dem ñibbi Massila Kane moo may nettali démb ci heure bi ñu ngi ci tantam nee na soxna si ne ko man de dama foogoon jinne ko sadd ndax waxtu wi kat daa métti te guddi rek lay waxtu nee na mu ñibbi si bàyyi ba xale bi di waxtu rek mu ne ñoreet mbàjj mi gis mu yor téléphone bi mu ne ko kon yow jinne saddu la dara saddu la jaar fu bon foo xam ne rek kenn ñemeku ko nettali su ko defee xam nga loo ciy déggee da ngeen di vérifier seen doom yi ku ci am portable de ko xool lan lay seetaan lan lay gis ak kan lay waxal li may wax toujours bari na ko nekk ci kër gi fekk génn na kër gi bu yàgg mu ngi ci mbedd ma te yow yaa ngi yaakaar ne moom ci biir kër gi waaw loolu nag musiba la bu ko defee xale kenn mënu ko tere yenn yi ndax jamono la waaye ñu am limite buñ am te ñu di leen surveiller maa ngi jégalu ñëpp nag in uridu illa al islaha mastataatu ñun ñëpp bu kenn jóg
ñu jox imam. waaw xam nga lu tax tisbaar dafa am muxtaar am daruri, takkusaan am muxtaar am daruri, timis am muxtaar am daruri, gee am muxtaar am daruri, fajar am muxtaar am daruri. xam nga luy muxtaar mooy heure biñ tànn ko ci julli. daruri mooy heure boo xam ne bu ngant amee boo jullee ci heure boobu mel nga ni ku julli ci première heure. muxtaaru tisbaar mu ngi dalee fi ñeent tisbaar jot na ba 4h30 tàkkusaan dugg. muxtaaru tàkkusaan moo dalee 4h30 ba 18h muxtaaru tàkkusaan. léegi nag daruri tisbaar ak daruri tàkkusaan ñooy ànd ba jant bi so. xaw ma comprendre nañ li may wax wala déet. léegi nag tisbaar du tudd fay, tàkkusaan du tudd fay fekk jant bi sowul. bari na ko naan maa ngi fay tàkkusaan fekk fay mu ngi ci waxtu. timis darureem dafa gàtt, li muy passé 5 minutes bariwul 5 minutes. moo tax noddukat yi aussi nañ ñuy dimbale. boo gisee tukkulóor yi boo demee Fuuta ñoom ñetti nit ñooy taxaw bu ñuy nodd. ñoom ñu ngi ca sunna ba tey allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya, te moo nekk ci risaala. dëgg la neexal baat bi baax na waaye fi ngay neexale bay daaneel fekk muxtaar ma jeex na bu yàgg te fekk neexal noddugee ko waral. xaw ma dégg nañ li ma wax wala déet. bu ko defee nag muxtaaru timis dafa gàtt. yow miy ndogu ngir yàlla sexal benn tàndarma kàbbaaru julli boo sëlmalee nag bu la neexee ngay ndogu ba fajar yoonu kenn nekku ci. waaye toog di ndogu di ndogu di ndogu ba dégg ñuy noddu gee. waa Njaasaan yi noonu la ñuy def te loolu fi nga toog doo jóg julli. waa Njaasaan yi noonu la ñuy def dañuy toog di lekk bañ noddu gee ñu door a jóg ne ñu ngay julli. li ma leen wax waa Njaasaan yii noonu la ñuy def, xalifa bi ba ci suuf ñoom ñëpp noonu la ñuy def. ñu may dégg xam nañ li may wax. waa Njaasaan yëpp dalee ci xalifa bi ba ci suuf balaa ñoo dogu balaa ñoo julli timis gee jot ndax ndogu mu metti baaxul nag baaxul loolu baaxul da ngay lekk benn tàndarma galax ndiku julli. boo jullee ba noppi nag indi sa café ak ñoom it saucisson yee ci aju yëpp yaa xam parce que muxtaaru timis dafa gàtt. muxtaaru timis mu ngi yem 22h30 mooy 10h30. daruri bi nag moo tàmbalee bu gee astafurlah muxtaaru gee mu ngi tàmbalee bu timis fi mu jeexee ba 22h30 mooy 10h30 foofu la muxtaaru gee yem. daruri bi nag moo tàmbalee foofu ànd ak daruri timis di dem ba fajal xar fekk fajal xarul boo jullee timis julli gee yaa ngi ci waxtu. gis nga yii dafa baax ñu xam ko parce que li ngay defal yàlla da nga ko war a xam. gis nga ñun ñii ku ci nekk boo amee xaalis rek la nga ko ba xam ñaata la wala lu ca manqué xam nga ko lu ca yokk xam nga ko. sa Wave bii boo répondre ba envoyé juum balaa am 1 minute nga rectifier ko. waaw julli taxaw mënoo rectifier julli te xam nga nu ñuy rectifier Wave bu jàdd ak Orange Money bu jàdd yëpp mën nga ko rectifier waaye ku la ne rectifier baada salaam qabla salaam nga am problème. te pourtant yii gën a jafe ñun yiñ sonne yëpp di ko def lankal yàlla lim ñu sant moo tax dinañ jëf lu gën a métti li ñu yàlla sant parce que li ñu yàlla sant jafewul. kon loolu laa ci bëggoon wax. imam sax moo ma ko wax ne Hadj Mansour suñu doom ju baax jële moo ma ne naa ko fàttali pour nit ñi mën a toog ñu déglu ñoom imam Touré tabarakallahu suñu daaneele nag lu ciy tege ñu teg ko ci rek. waaye maa ngi ñaan jotaay bi rafet na maa ngi koy wax xale yi bi mu ñëw ma ne leen gis ngeen nit ñi dañ bëgg prestige ma ne leen xool ngeen fi ma jëm jotaay bi dafay rafet te baas la ma ne ko xoolal fii ñu jógee nii Sorano la
chaise yi rafet na waaye yaa personne te amaan na boo ko defee woon sa biir kër say mbokk ñëw mais lan ko yóbbu Sorano billaahi bu ko kenn xeebal ni am na koo xam ne amul paasu 500 francs bu mu demee Sorano te boo ko defoon fii mu ñëw toog yooyu nañ ciy bàyyi xel du ñëpp yem doole yemul. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.